xam nga ni Dakaru neex na waaw lan bilay mi na Dakaru xam nga ni Dakaru neex na waaw waaw yu su wax na deug Dakaru neex li bilay mi na Dakaru xam nga ni Dakaru neex na waaw waaw waxa ci gel rek sen nekul Dakar bu fi yegg ci sa way yo tamit bu lu yegg ci sama keur wa deglu rek mo lom luma lay deglu luma lay deglu demal sa yoon min xana nak pour ñew sa keur bu la joxle wax la do lo may jox amo dara lo may jox min man dama bëgg bayyi naan bayyi naan yow da nga mëna bayyi naan yow mëna to bayyi naan yow naan ci sap dret la jaxaso ci say sidi di la ne wa deug la waye min man dama dem faju ji mer bi may fajj mu commencé may sang ma commencé tané waye fu mu tolni daf na ma indi ñaari jooni pour mu yeggali sangat bi am lu ma defaral pour mo wër fu mu tolni sonna na xuma kenn ku dul yow suma genné fi ci dëkk bi sañu ma dugg ben buntu kër lu du sa kër du xana déggo li ma la wax sangara mo ne ci sa dret jaar ci say sidit yo sangara munu toko ba bu naaj bi tangé sax nga mandi ba min xolal tay ma ngi ni munu ma dugg ben keur man yow la am man sonna li du yoon suma duggé keur pap mu daxam suma duggé keur aliou mu daxam wa bal joy dalal yow man yéneuma la lu bon ndax yow ñoo massé maguma la teyit lima la yima la yéné sama bop ba yor sama njabot man duma sañon nga dem ba tok yor sa njabot deug la waye li la don xaar nga dem ba ni rat ci mbir bi delu ci ndax rongoñ bu génné rek deug ñew na nopil dina la jox bay joy gi ay jo am demal nga jor nga faj ndax li man mom la comme sax yow ya jëlal sa bop decision dama lay gina jappalé li jël ko nga def ci say pass di bay joy gi jere jëf min bay joy gi li kuma bëgg na bay sa suñu ko def ba jani nga ni suma duggé kërëm mu taxama aliou nonou bañu ñu la na nga meloon mo leen neexut bañu ñu la ñoon ñu baax lañ jere jef demal nga def li ngay def ta gaaw yalla nga yalla fay yalla nu yalla fay ñoko bokk yalla mako jox ma jox la ko man ni ëmma mujjé buguma nga mujjé ñoon jere jef man naan ba nu daggay ci reum deshan dara du addu waye tay bu ma doon xalaat rek jël suma bop tek ko ci mom mujjé da bay daan sangat ni ñi di ma daw di ma dakk ci bedd mi mënoon naa mel ni moom ay waay jullitu yàlla yi na ni jàppalante nit dina dugg ci dara dem ba loolu tëj ko ci kaso waaye ñëpp duñ ko faaleeti mu dem ba yàq boppam xëy dee ñu koy dëj indi ay nag ak kii lañ ko jàppale ci bu muy dund ay waay kon yàlla na la yàlla teggil li nga nekkee ciy sàngara ndogu len nak len tok rek tay mom touti café lay nan yaay xal dama bëgg rek ci té bu sour baax man da café def may neex nak touti kon baax wa min na lay def ni nak da ngay soup yef ci dama def ci luma ma ya ko tax lu xam yow na min na yaq nga legi mbirum bañala fon nak da nga dam ci boga amé yow la re du re bis bo amé at yu ma am yow ni ngay lekke ba do ko defé ah bo ga di sang katu kar way xalé gi ni way pour ragal ci min na gi ni way ana jogala way sama séré gi ni way abdou
Cap Manuel, Nord, Sud, L'Est, L'Ouest. Tag nañ ko. Bañu dem ci sen daw soso nga xamantene mo la doon top. Ban daw. Bayima xali. Gis nga sa baay ji. Dakar bañ koy toj. Bobu jeen yeen ko top. Tej. Waaw. Jeen jang la top. Jeet. Mané. Xolal mbaxalu pooj paajak. Dama ne ay tufek yep lañ ko doon jox bo garçon la de gis nga sanday ji musuko wona bëgg may bobu mom waaw dama dama ji tay sa jeet mi mo la bo da ma rew moy ko yow la xanga ba way la xanga ba way mané dama dina la wala li may wax yow ko na nga dang ko worona xam comme nak ngay xadi legi ciowli jeex na ni na ma def lan la nak dina nga len ko wax nax yow ndaw si nga am ak dom diko neub ko xol abdou mi xamna mo goné gog ben lañ illa dang ko wara leer papa cheikh après na jël or antenne fess amul ben problème illa wa min man dool yiguma ko won nga gëm wax man de kat xam nga ni dakaru neexna waw